dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. tey dañu ñëw si mbir mu am solo mu nit ñi yàgg ko laaj aussi jigéen ñi di ko jooy nag guddi gu nekk muy ñàkk yëg bànneexu sëy. tey nag du ñu ñëw sax si sabab bi ndax ñëwoon nañ si mais dañuy ñëw si nan nga mën a def daal si conseil yeeg tegtal yi ba ngay gën da am yëg-yëg boo nekk sa borom kër. mais mu am ay conseil nag yoo xam ne dañ koy joxe nit ñi war koy bàyyi xel bu baax muy hygiène vaginale muy fexe di am set si sa bopp am set si sa yaram am set si sa kanam. buñ nee set si kanam nag wanewul ne rek da nga war a di raxas kanam suba ak ngoon déedéet kanam soxlawul loolu da nga am une hygiène te it waxuñu la lu ne nga def ko sa kanam aussi am na yu yomb yoo xam ne nga ko am muy vinaigre blanc boo ko amee nga jël 1 litre d'eau def si ñetti kuddu à défaut vinaigre blanc bi nga wut ñetti doomu limon pajal ko di ko raxas kanam saa yooyu waajatal nga raxas kanam si kàttanu yàlla di nga am hygiène bu baax te na dem di xeetu feebar yu sew sewaan yi te it loolu daf lay dimbali sa infection yu infection yi à répétition yi bu yàggee dana ba dindi métti te métti boobu dafay indi jafe-jafe pour yëg bànneex te leneen lii dimbali si infection yi aussi mooy booy raxas boo demee cabinet wala nga dem tuur ndox bay raxasu dee jëlee si kanam jëm si ginnaaw mais ba jëlee si ginnaaw jëm si kanam loolu dina la dimbali ba yenn xeetu infection yi bëri nga mën si mucc. léeg-léegi nga utiliser lubrifiant baax na parce que ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy jàmm ne seen kanam dafay wow mu ne utiliser lu mel ni karité ndax moom anesthésie la wala nga utiliser lu mel ni vaseline baax na yooyu boo leen di jël daf lay dimbali ba doo am sécheresse sa kanam du wow ba nga xam ne booy sëy métti ngay gën a yëkk bànneex. sëy it ñu koy waajal muy préliminaire yi toujours ngeen si bàyyi xel fexe di ko jox ak xam ndax jigéen ñu bëri bu ñu si jaarul duñu tooy te tooy mooy tax booy sëy mën a am bànneex loolu ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax. mu am benn xeetu infection nag bu yab jigéen ñi muy endométriose di infection bi dal souvent utérus bi ñi ko am dañu leen di conseiller comme dañu am toujours ay douleurs au moment des rapports ñu fexe ba bu ñuy sëy bi bañ a sori ndax comme douleur yi sax biir la en profondeur la suñuy sëy si kaw yàlla mën leen dimbali ba métti yooyu wàññi ko ba ñu mën a am bànneex loolu conseil bu ñuy jox ñiy dund ak feebaru endométriose boobu muy infection bi dal butu njurukaay jigéen muy utérus bi. ñuy fexe di privilégier aussi rapport sexuel yi avant ovulation parce que foofu la jigéen di ëpp yëg-yëg après ovulation maanaam lu weesu maanaam fukki fan yeeg ñeent yi maanaam diggante 9e 10e 11e 12e ba 13e jour période boobu mooy période bi gën a favorable pour am yëg-yëg si wàllu sëy ñu si bàyyi xel. éviter aussi yenn yu mel ni alcool yu mel ni cigarette waxuma sax kay tux mais xeetu cigarette di la dugg sax baaxul si jigéen déjà dafa lay indil frigidité bu yàggee saxaar si baaxul dafay indi ay jafe-jafe. moytu cuuraay yi aussi ndax saxaar moom saxaar la rek que nga jël ko cigarette si nga jël ko si cuuraay nga jël ko si këriñ gi benn la nañ ko éviter. booyal di fexe fa ngay booyale mu nekk fu aéré fu ngelaw am nga xam ne loo booyal ngelaw lu yóbbu ko saxaar si dem loolu aussi lu am solo la. ñu fexe aussi di nelaw suffisamment parce que ñu bëri dañuy manqué nelaw boo dee guddee te di teel a yow daf lay wàññi te ba yëg-yëgu sëy dootoo ko am loolu aussi ñu bàyyi si xel bu baax a baax a baax te it éviter boo amee li ñuy wax dépression stress nga fexe dàq leen ñu jóge ko ndax saa yoo amee dépression rek wala nga am stress ba ngay dund ay jafe-jafe xat-xat yooyu day dem ba daf lay wàññi si côté boobu. bu dee solution yi nag tegtal yi bari na di jël suffisamment légumes ak fruits baax na di ko jël surtout navet moom lu baax la si yokk yëg-yëgu jigéen ñu bàyyi si xel bu baax a baax. carotte bi aussi lu baax la nañ koy faral di jël lu am vitamine C aussi baax na lu mel ni tomate bi baax na dafa yokk sa yëg-yëg ak kaani xeeñ bi aussi boo ko dee jël yàlla mën na dimbali ba loolu ñuy wax yëg-yëg mu mën a yokku. guro aussi dafa am lu ñuy wax théobromine collatine ak caféine mu nekk ñetti ferñeent yoo xam ne dañuy attiser le désir yëg-yëgu dañuy yokk yëg-yëg kon guro aussi boo ko dee jël de temps en temps waxuma nga abuser si dafay yokku sa yëg-yëg aussi si wàllu sëy. fenugrec bi aussi baax na ñu bëri yaakaar ne fenugrec moom pour yokk ay hanche ak yokk ay ween la mais boo ko dee jël dafay yokk sa yëg-yëg si wàllu sëy
bu dee jigéen toll même si war a jël ëmb daf lay dimbali ba sa conception bu mën a yomb ndax dafay yokk sa fertilité bien que nag boo xasee ëmb da nga koy arrêté ndax boo xasee ëmb mënatoo jël fenugrec bi mais tant que ëmbuloo mën nga ko jël daf lay dimbali si côté boobu. di jël jinjeer aussi baax na ko wala lem jinjeer bi vraiment dafay attiser dafay tàngal dafay réchauffer boo ko dee def jus te amoo jaben nga koy boole jinjeer di ko naan daf lay dimbali aussi ba yokk sa yëg-yëg sa bànneex. boo amee persil aussi nga jël benn poignée haché ko def ko si infusion si litre ndox bu tàng bàyyi mu sedd nga segg ko di ko naan par demi-verre boo ndekkee boo añee bari yàlla daf lay dimbali. mais garab bi ñu leen di may nag muy garabu olof bi si gën a baax wala bi bokk si gën daal si wàllu woowu mooy siddéem xasum siddéem. boo amee ba si garabu siddéem gi da nga koy xas doo jël reen bi mais xas mi ngay jël boo si wutee sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee bari kooku si kàttanu yàlla boo amoon yëg-yëg daf koy yokk soo ñàkkoon yëg-yëg it daf koy dimbali ba yëg-yëg boobu mën a ñëwaat. ñu ñëw si question yi nit ñi tey dafa naan tey benn question la rek kii daal daf ni daal dafa bëgg ñaan gu baax si faj aajo dañ koy jox rek li mu 104 mooy li mu samadu saat la saat gi 60 la miim gi 40 del gi 4 muy 104 li ngay defee ñaan gi nag mooy da ngay julli ñeenti rakka bu njëkk bi da ngay def benn faatiya ak fukki ixlaas ak benn ñaareelu rakka bi nga def benn faatiya ak ñaar fukki ixlaas ak benn ñetteelu rakka bi nga defaat benn faatiya ak fanweeri ixlaas ak benn ñeenteelu rakka bi nga def benn faatiya ak ñeent fukki ixlaas ak benn soo ko boolee 21 31 41 ak 11 dafay nekk 104 di li mu samadu dafa doy waar gis nga nekk na lu doy waar mooy moom sabadu bokk na tur yàlla yi nga xam ne benn yoon la feeñ si alxuraan fi mu ne jigéen ju bëgg a planning sax bu dee wérd yaa samadu lu bëri du jël ëmb waaw dafay moo tax boo bëggee am doom ñu lay wax nga koy moytu di wérd di ko zikr lu bëri boo ko dee zikr lu bëri mën na la téye ba doo mën a am doom lu doy waar la boo ko dee zikr di wéet di ko zikr da ngay dem ba xiif dootoo ko def yaa samadu waaw day dàq ab xiif si nit kon boo nekkee si wéetaay wala nga ay xat-xat di ko faral di yoon daf lay dimbali ba xiif doo ko yëg muy yaa samadu boobu kon raakaar yi noonu lay tëddee maanaam Fatiha 11 ixlaas Fatiha 21 ixlaas Fatiha 31 ak Fatiha 41 ixlaas ngay def boo sëlmalee nga teg sa inna laaha huwa razaahu zul huwatil matini moom nga si teg mooy ñaan nga si teg daal di ñaan nag yàlla dimbali la sa aajo boobu nga am mën na dàq mën na xëcc bu dee da ngay am looy xëcc mën nga ko ñaane boo amee looy dàqit mën nga ko ñaane kon ñaar yëpp da si baax mais toujours dañ leen di wax ne booy xëcc da ngay commencé si nombre bu comme ndaw bi jëm si bu mag bi boo dee dàq nga commencé mag bi jëm si bu ndaw bi ñu leen tàggu fii leen joxlaan seen émission gërëm jërëjëf